Touba ca kanam mi ngi fàttali jullit ñépp rawatina taalibe yi Serigne Touba yi ñu gën a farlu ci dëkkub Serigne Touba bi gën a taxaw temm ci saafara jafe-jafe yi dëkk bi ndax lu mën a nekk la lu gox sori-sori lu mu ruqi-ruqe lu mu jege-jege si biir Touba Touba ca kanam mi ngi koy bàyyi xel te am yéene saafara seeni jafe-jafe ci kaw nag ñu gën a farlu bu baax ci ñaari téeméer yi di ko soññe ci biir kër yi ci quartier yi ci marché yi ci charrette yi ak oto yi ci mbootaay yi ci daayira yi ci jumaa yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew farlu bu wér ci dagg reçu 1000 francs yi wala ci 12000 francs yi ku ko mën sax nag nga di si boole carte membre bi. képp ku bëgg a yónnee sa addiya ci Touba ca kanam mën nga télécharger application Touba ca kanam ci Play Store wala Apple Store am na Wave am na Orange Money mbaa sax sa carte bancaire ak foo mën a nekk ci àdduna bi boo bëggee itam mën nga ko jaaralee ci numéro bi 78 544 33 33 am na Wave am na Orange Money lépp ngir Touba gën a jëm ca kanam di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool. wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mbokki Touba ca kanam Nourou Darayni ñu ngi leen di ziara tàmbalee ko ci Alaaji Serigne Tako Mbacké ambassadeur Touba ca kanam Serigne Abibou Mbacké jëwriñ Touba ca kanam Serigne Blad Mbacké Serigne Abibou jëwriñam waaye ñu ziar bu baax a baax Serigne Mamor Mbacké président Touba ca kanam soxna Bintu Mbacké jëwriñ soxna Touba ca kanam mbokk yi ñuy ziar bu baax a baax Serigne Baye Modou Mbaye bu Touba ca kanam Nourou Darayni tey nag yamoo ak ajuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin atum 2024 mu am nag ziar général boo xam ne at mu jot Baye Modou Mbaye daf koy amal ren nekk ñeenteelu at mu war a amal ziar boobu ànd ko nag ak jàmbaari Cheikhul Khadim jàmbaari Touba ca kanam muy soxna yu mag yu tedd yu sell yi ngeen gis ni ñu ànd ak Baye Modou Mbaye di def liggéey bu am solo mbokk yi tey nag seen équipe communication bu Touba ca kanam waaye seen émission Touba ca kanam bi am ci As-Samadiyya TV tous les dimanches 21h ba 22h tey nag seen émission Touba ca kanam As-Samadiyya moo déplacé wu ñëw fi nga xam ne mooy Touba Ndamatu kër Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou ngir lan fes yéene jëlal leen li nga xam ne mooy seen ziar général bi nga xam ne moom la ñuy amal at mu jot benn rek ñeenti at Baye Modou Mbaye ànd ko ak jàmbaari Cheikhul Khadim yi mu àndal muy soxna yu mag yu set yi waaye tam As-Samadiyya TV ne fes na yéene ànd ak yéen lépp luy Touba ca kanam ci ndigalu Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou jàmbaari Serigne Bamba jàmbaari Touba ca kanam waaye ànd koog rakam nag Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou kon mbokk yi tey As-Samadiyya moo ñëw fii ci kër Serigne Abibou Mbacké ngir fas yéene jël ziar bu am solo bi nga xam ne dana fii tukkee soxna yu tedd yi ànd ak seen jëwrin di Serigne Baye Modou Mbaye ngeen gis leen ni macha allah toogaay bi am na solo jotaay bi tamit macha allah ba léegi rek ñoo ngi ànd ak yéen ci ziar bi war a am fii nga xam ne mooy kër Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou mi nga xam ne tey moo jiite Touba ca kanam Baye Modou Mbaye ak jàmbaar yi muy àndal di liggéeyal Serigne Touba ci Touba ca kanam muy soxna yu màgg yu sell yu tedd yi ñoom la fas yéene àndal jàkkaarloo ak Serigne bi ngir fas yéene sàkkul leen li nga xam ne mooy ñaan ak tawfeex mel na ni nag ñu ngi toll ci wàllu lii di waajal bernde yi ñenn ñi ñoo ngi bernde ñeneen ñi ñu ngi waaj waaye tam seen équipe communication bu Touba ca kanam ak Touba ca kanam TV tey ñoom ñoo ànd muy link bu am solo boo xam ne Touba ca kanam TV ak lii di As-Samadiyya TV ñoo ko ànd ko def muy liggéey bu am solo mbokk yi ba léegi rek ñu ngi fii en direct sur Touba ca kanam TV en direct sur Bichri TV As-Samadiyya TV mais en même temps en direct sur li nga xam ne mooy Bichri TV ak Touba Monde bi TV ndax suñu ay partenaires lañ yoo xam ne ñun ak ñoom ak Touba ca kanam benn liggéey la te fi mu nekk déjà renouvelé nañ contrat bi nga xam ne moo dox ci diggante Bichri ak Touba Monde bi ak li nga xam ne mooy Touba ca kanam ba léegi rek mbokk yi fii ci kër Serigne Abibou moom Serigne Fallou Baye Modou Mbaye jàmbaari Cheikhul Khadim jàmbaari Serigne Fallou tey moom moo aye ne ci barab bu am solo bii nag lu fas yéene ànd ak Baye Modou mi ngi dalal gan yi waaye dinañ ñëw ak yéen incha allah ci liggéey bu rëy bu am solo bi nga xam ne mi ngi am fii ci kër Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou dana bëggoon xam nag lii di ziar bi ñaata at la ci ren dañ ciy ànd ak Baye Modou Mbaye incha allah mbokk yi ñu ngi jàkkaarloog Baye Modou Mbaye bëggoon naa ko dégg suñu micro laaj ko lii di ziar bi kañ la ko tàmbali ak fan lañ ko doon amale ak Baye Modou lan moo tax tey ngay def lu am mel nii muy ziar boo xam ne at mu jot nga ànd ak jàmbaari Serigne Bamba yi nga xam ne
ñooy soxna Touba ci kanam ñëw ci kër Serigne Abdou Mbacké moom Serigne Fall. am mbégte ak kontaante ci suñu siyaar bii nga xam ne yàlla dogal na ak mu ne ñu ñëw siyaare ko Serigne Abibulahi Mbacké ñeenti at ci ren ak mu njëkk bi fii lañ ko siyaare woon ca déwén sa ñu ne ko Mbacké fii nag duñ fi xaj mu ne nañ dem ca kër ak Ndindi ga ñaareelu at mi kër ak Ndindi ga lañ dem ñetteelu at mi di daaw ñu demoon kër ñang ren sëñ bi waat ni fii siyaare bi nag dara waralu ko lu may bëgg Serigne Touba doo nga ko waral dañoo xool Serigne Abibulahi Mbacké mii nga xam ne mooy sunu jawriñ ci liggéeyal Serigne Touba bii dara da ko ñur dara lenn ñoru ko lu liggéeyal Serigne Touba maamam ak jaarale ko ci way juróom Cheikh Mamadou Fadel loolu doo nga ko ñor loolu képp moo tax ñuy defar siyaar bii waaye du ñuy dof duñu ñoo xam ne ñoo xamul dara yëg-yëg lañu am ci Serigne Touba moo tax ñuy siyaare si Serigne Abibou waaw nii mu mel ñu gis ci moom Serigne Touba kese loolu dong yëg-yëg boobu lañu am moo tax ak mu ne ñu fas yéene def siyaare bi te dañoo fas yéene fii ak ñi ngi dund ñu ànd mbooloo mu di ko def incha allah bu soobee yàlla. sëñ Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou sëñ Abdou Samad tam Serigne Souhaïbou kenn la ci yoon wi maanaam dañuy wax ne mënut a ñàkk ci yoon wi dañoo xorom daal laa ko mën a tuddee ci ci yoon wi. sëñ Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou sëñ Abdou Samad tam Serigne Souhaïbou kenn la ci yoon wi maanaam dañuy wax ne mënut a ñàkk ci yoon wi dañoo xorom daal laa ko mën a tuddee ci yoon wi ndax maa ngi dégg yi nga xam ne mi ngi koy taxawee ci yoon wi di gindi nit ñi ci Serigne Touba lépp loo xam ne day tax xam ne nit ñi gën a xam Serigne bi gën a xam fu ñu war a teg Serigne bi lépp Serigne baa ngi ci ñi nga xam borom xam-xam yi muy dalal ak ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci Serigne bi doon am yuñ wattu yoo xam ne ci mbir Serigne bi la bokk yëpp ñu ngi koy dégg tubaarkàlla waaw waa ji la sëñ Bay kontaan dong laa yëg sant yàlla bu baax sant Serigne Touba jaarale ko Cheikh Mamadou Fadilou Mbacké mi nga xam ne mooy suñu buntu ci Serigne Touba sant naa yàlla di sant mbooloo mi ma àndal ci liggéey bi ndax mbooloo mi mënu ma leen a fay lépp lu ma leen woo ak fu ma leen woo ñu mbooloo mi day sëñ Bay waxuma leen lu may sant yàlla rek sant leen ñoom ñëpp ndax andi mi nga xam ne moom lañu ànd ak man rafet na lool ak doyloo giñ ma doyloo ak jiital giñ ma jiital te fokkataluñ ma ci dara su ma leen wooyee xamuñu guddi na xamuñu naañ na xamuñu tàng na xamuñu fi ñu woo sori na te duñ ne it loolu doy ndax xam nañ ne sëriñ bi dong laa leen di doyee te sëriñ bi jaral na leen sëriñ bi nga xam ne nag moom la ñuy liggéeyal ñemewut bor daa am pay ni ma koy waxee jamono yu ne sëriñ bi ñemewut bor daa am pay te ñoom ñii jël nañ seen lépp jox ko sëriñ bi maa ngi ñaan ànd bi ma ànd ak ñoom daal yàlla na ko suñu borom yàggal te yàlla bu ci dara neen ci barkeb sëriñ Touba. waaye Modou Mbaye waa Touba ci kanam ñu ngi lay jaajëfal. waaw koy jërëjëf maa ngi leen di jërëjëf loolu tam As-Samadiyya TV dimanche incha allah ni ki ginnaaw suba war nañ la dalal ki nga xam ne mooy As-Samadiyya TV ngir lan taalif yu mag yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy defal Touba ci kanam mu mel ni bu Touba ci kanam jógee amoon nag kayitu dugg muy mat la bu koy fay ni waaye ngir mu am carte d'identité boo xam ne su bëggee génn xam nañ la presque la ñu juddoo waaye ñoom ñoo di waajuroon nag yaa ñëw indi taalif boo xam ne mooy carte d'identité Touba ci kanam wax dëkk bi li fi war a am liñ fi nësër ak li war a mel ak fu mën a yegg lan moo tax nga woy loolu ak it lan nga jëloon seen ak tey bi liggéey bi Touba ci kanam say kii lan ngay bàyyi Modou Mbaye ci sa participation sëñ Baytan man Touba ca kanam dama yaakaar ne man dong lañ ko defal ndax man bi Touba ca kanam amagut damaa amoon yëg-yëgu lépp lu war a dem ci dëkk Serigne Touba bii rek ma def ko fi man sama bopp damaa amoon yëg-yëg boobu moo tax bi Touba ca kanam juddoo Serigne Abibulahi Mbacké wooteem bu siiw ba ne képp ku ma bokkal pas-pas nga xam ne li ma yëg ci Serigne bi yaa ngi koy yëg woo naa la looloo tax ma daal di wuy si te desewu ma dara nag mbooloo mii nag dañoo wuy si ànd ak man doon ay jàmbaar loolu wax dëgg yàlla waaw taalif yi nag man fekk na yàgg na maa taalif waaye bàyyi woon naa taalif waaye yëg-yëg bu ma am ci Touba ca kanam moo waral ma taalif yi nag yaakaar naa ne lépp Touba ca kanam lu ci bari boog tënk naa ko ci taalif yi waaw. waaye Modou Mbaye rendez-vous bi nga jox mbokk yi lay seetaan fii ci télévision As-Samadiyya mu war a nekk dimanche lan ngay wax mbokk yi dimanche su 21h jotee muy 9h nan la ñu war a def ñu mën a ànd ak ñun ci liggéey bi ñu liggéey. kon yéen mbokk yi ñuy seetaan yéen ñëpp ñu ngi leen di jox rendez-vous ca As-Samadiyya TV incha allah dimanche bu 9h jotee bu soobee yàlla ngeen bàyyi nu xel bu soobee yàlla danañ fa jàllale émission bu am solo ànd koog sëñ Moussa Mbaye jàngkat ak sëñ Baytan mii nga xam ne
mooy animateur bi incha allah yàlla na ci suñu borom yóbbu jàmm waaye ñu ngi koy bàyyiloo ñëpp xel incha allah. mbokk yi ñoo ko déggandoo da ngeen noonu Baye Modou Mbaye li mu wax rëy na te am na solo mooy xam le na ne liggéeyal Cheikhul Khadim moo ko mas a ñor waaye Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou xam na ne dara ñoru ko pour liggéeyal Cheikhul Khadim Cheikh Mat Bamba Khadim Rasoul maamam ni ko bàyyam nan defee moom Cheikh Mamadou Fadal nee na loolu moo tax nag mu bàyyi léppam bàyyi lépp jàpp ci Serigne Abibou ànd ak moom ci Touba ca kanam waaye soxna yu baax yu sell yu tedd yi tamit looloo tax ñu ànd ak Baye Modou Mbaye ci dëggu ci pas-pas ci yitte ci yéene waaye ci njàmbaar ak dogu ci liggéeyal Cheikhul Khadim liggéey bu set wecc boo xam ne dara rax ko loolu moo waral tey nag liggéey bu rëy bu am solo bi nga xam ne moom moo am fii ci kër Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou kooku mooy Moustapha Mbaye jàngat Touba ca kanam Moustapha Mbaye As-Samadiyya TV daf la invité dimanche lan ngay wax sa fan si ak soppe yi bu dimanche bu 21 jotee ci plateau Touba ca kanam mi nga xam ne kan ma koy animé jàmbaari Cheikhul Khadim jàmbaari Serigne Madiba Sylla Alaaji Mbaye ten bu Touba Gambi yoonu Makka wi aday sëñ takku nee na taxaw na man maa ngi dem Makka incha allah Moustapha lan ngay wax mbokk yi dimanche. Touba ca kanam mi ngi fàttali jullit ñépp rawatina taalibe yi Serigne Touba yi ñu gën a farlu ci dëkkub Serigne Touba bi gën a taxaw temm ci saafara jafe-jafe yi dëkk bi ndax lu mën a nekk la lu gox sori-sori lu mu ruqe-ruqe lu mu jege-jege si biir Touba Touba ca kanam mi ngi koy bàyyi xel te am yéene saafara seeni jafe-jafe ci kaw nag ñu gën a farlu bu baax ci ñaari téeméer yi di ko soññe ci biir kër yi ci quartier yi ci marché yi ci charrette yi ak oto yi ci mbootaay yi ci daayira yi ci jumaa yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew farlu bu wér ci dagg reçu 1000 francs yi wala ci 12000 francs yi ku ko mën sax nag nga di si boole carte membre bi. képp ku bëgg yónnee sa addiya ci Touba ca kanam mën nga télécharger application Touba ca kanam ci Play Store wala Apple Store am na Wave am na Orange Money mbaa sax sa carte bancaire ak foo mën a nekk ci àdduna bi boo bëggee itam mën nga ko jaaralee ci numéro bi 78 544 33 33 am na Wave am na Orange Money lépp ngir Touba gën a jëm ca kanam di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool.